Sidi internet yi ba Sénégal ak vendredi 3 novembre 2023 dal leen ak jàmm ci xibaar li ci gën a fees dañ koy dooree ak Dame Mbodj mi yëkkati ay kàddu jëmale ko nag ci peuple bu Sénégal wax na nag yéen Ousmane Sonko nekk candidat rek mooy seen intérêt ndax daal Ousmane Sonko dafa ñëw fekk rek Sénégal rek di suux nekk foo xamante ne nag fi ñu ko jëmalee baaxul mu ñëw rek daat leen di bindal livre nag ñëw wax leen ko wax na leen nag kaay leen rek ñu changé suñu réew mi di Sénégal ba jeunesse bi am yaakaar loolu rek Macky Sall bañ ko ba tax nag mu bëgg a sàkkal pexe ki xam moo di Ousmane Sonko ba du nekk rek candidat moom mii di Dame Mbodj wax na nag askan wi yéen loolu daal bu leen ko nangu jamais ndax daal Ousmane Sonko rek dafa bëgg a changer réew mi mais daal système bi ñoom daal duñ ko nangu benn yoon ndax xam ne ne loolu daal arrange wu leen benn yoon kon nag peuple bi yéen a mën a def Ousmane Sonko candidat élection présidentielle yi 2024.